man ak Ngaaka mu waxuñu lenn lu dul mu invité ma ndogu ma xuus man kese ñëw ba Géejawaay gaare sama oto dugg romb naan café lekk mburu ndogu comme ñëpp nuyoo jàmm sante taal sama oto dem ñibbi man su ma waree def Ngaaka Blindé mun na nekk bu ma fayee xaalis ma def ko je vais pas le faire sans intérêt su ma si amul intérêt du ma ko def filu ma ko sa waay man xam nga la mooy sama problème duñ ne dama réew ma filu ma def ak moom fit kon du ma dugg studio di pic wala moom mu dugg studio di ma pic maa nigga waaw non promoteur bu ñëwee fay ma ñu def fit man damay liggéey bro mais bu fekkee feeling quoi artiste ak artiste man filu ma ko comme ni ma filulee yeneen artiste du dara jàpp nee naa dafa am lu weesu loolu nag su ñëwee ñu teg lii def loolu mais après lii il faut que ñu ñëwaat ci donc c'est deux trucs différents bu ñu mélanger hip hop ak allo sa waay de par exemple ñaanuñu ko suñu borom waaj dee na wala sa waay suba lii wala sa waay xam nga ñu nekk tamit si benn société boo xamante ne on est des sénégalais mënuñ fi nekk di rayante di dóorante ay bal fii du Chicago moo gaa c'est vrai que dégg naa ñu naan amul rappeur bu fi am góor boobu da nga traversé gul sama balcon moo tax wala nga fekk ma si mbedd may dox nga may déranger alors noq ay balu fetal ba nga dugg hôpital pour bés da ngay doxantoo góor dem laaj ñi ma xam